salaamaaleykum les patriotes en tant que patriote ñu waxan dëgg suñu biir am na yoo xam mi ngi dox suñu biir te dara normalu ci normalul am na yoo xam sax kenn waruñu cee dégg parce que man information Pape Alé ak nomination Asna dama ci def benn jàngat boo xam ni lu ñu war a waxtaan la suñu biir mooy lan de un tag bi information bi génnee ñi ko njëkk a véhiculer ñi ci njëkk a wax ñi ci njëkk a def seen ay indignation ce sont les patriotes commencé wax Pape Alé lu yàq ko lu mel ne xemi te ñi ko doon taf ñëpp di génne bu ñu génnee la ñuy génne photo ndaw si la ñuy génne photo Pape Alé def ko arrière écran commencé di wax li leen neex nomination yéen kan moo leen ko wax est-ce que vous avez bien vérifié les sources vérifié wu leen amu leen source xamu leen ci li ngeen di wax dara de un amu leen papier administratif boo xam ni Pape Alé moo ko signé turu Asna nekk ci ñu ni nommé nañ ko tel poste ci RTS amu leen ko kenn génneew ko ci ba ngeen dalee wax ba tey beneen bi mooy les deux concernés déggu leen kenn ku ci génn ni leen man dañ ma nommé RTS kii ni wala mu ni kii ni damaa nommé diw RTS ñu amu leen ñaari kii yooyu yëpp après yéen war ngeen sax di xalaat des fois que ni ñun mën nañu jox ay informations yoo xam ni uniquement pour semer la pagaille pour semer benn jaxasoo suñu biir pour ñuy xasante suñu te nag gis ngeen nekk ci pouvoir yombul gis nga xeex ba jot ci affaire bi yomb na mais gérer ko moo jafe te ñun nag nu ñuy gérer patriotes yu ci bëri ñi nga xam ñoo occupé réseaux sociaux yi xamuñ ci dara nu ñuy gérer état nu ñuy gérer seen pouvoir bi ñu gagné parce que ñële mën nañu jël information bu leen neex dugal ko seen biir te buy dugg rek ñu commencé lekkante suñu biir waxante lu ñaaw xasante vérifier les informations bala ngeen ciy dugg di ci wax vérifier les informations bala ngeen ci guddi ci wax ku ci nekkañ ciy wax man Pape Alé moo yey sax moom def Twitter boobu mu def ni leen travailler parce que loolu ngeen ko sant dama liggéey ba pare bëgg fu ngeen toll di wax noppi leen te ngeen liggéey bàyyi ñuy liggéey ñu liggéey ba gis lu jar a wax gisu leen Pape Alé mu bind nit Asna dugal teg naa ko poste tel même bu doon ay décision yoo xam sax ñoom dañ ko waxtaane seen biir fekk acte wuñ ko ñun waruñ ci apporter benn wax nañ bàyyi ba acte boobu am mais acte amul ko ci nekk génn ratatat ñoom daal dañu yaakaar réseau yi fi mu ne nii moom lu neex waaye non c'est du n'importe quoi gis nga xeex ba jot ci affaire bi yomb na mais gérer ko dafa laaj intelligence dafa laaj ngay dox ak sa xel ñeneen ñi ci côté bi ñi ngi toog di def seen ay manœuvres yoo xam ne uniquement pour semer dissolution suñu biir te dinañ ko am parce que ñi ma gis ni ñoom ñu yaakaar ñoo gérer affaire bi ñoom ñoo gën a xel jariñu lu xalaat franchement man li ma ko gisee ma ne non du ma ci wax damay bàyyi ba gis lu koy acté ma ci door a andi sama